mu nekkoon laataa moo ñëw ci sëriñ bi ak bi mu ñëwee ci sëriñ bi wan doxin la indi ba tey saa bu ñu ne sëriñ Touba ne Cheikh Ibrahima Fall te li ñu xam ci histoire mooy sëriñ Touba bi mu wootee am nañu njëkk a jébbalu Cheikh Ibrahima Fall loolu nag ki koy dégg bu mu ko déggee dégginu concurrence bu mu ko déggee dégginu yëkkati kenn teg ci kaw kenn ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne ashaabi kan nujuumi bi ayyihi muqtadaytum sama saxaaba yi ñoo ngi mel ne biddiw ki nga xam ne daa fixé benn biddiw soxlaam daana ci biddiw booba rek mu fixé ko waaye nekku na dana biddiw ca des leeruñu ndax biddiw moom kenn mënta jël biddiw teg ca kaw biddiw Cheikh Ibrahima Fall dafa gane jamono ci gane jamono gu sell jàng alxuraan ak xam-xam ni ko ñëpp jàngee nekkoon jaamukatub yàlla bu mag boo xam ne sëñ Saaliwu Ñang menn moom sëñ Maafal Ñang nga xam ne moom la ñu tuddee sama waajur mu yar ko mu daan sàmmal Cheikh Ibrahima Fall ak sama maam di jur sama waajur sëñ Saaliwu Ñang moom dafa nettali sama waajur mu wax ne muy sëñ Saaliwu Sow mu wax ne sëñ Saaliwu Ñang ci boppam bi ñu nekkee ci daara ji mu nee na leen Cheikh Ibrahima Fall mës daane leen wan ab légét ci tànkam bi ne leen légét bi li ma ko wan li ma ko may mooy dama daan jaamu yàlla di julli guddi ba sama tànk bi sukk gu metti ci julli moo ma def légét bi xam nga julli moom bu demee bay defub légét man sama jëmm ji amut légét te ma julli ba juddoo ba tey maa ngi julli kon julli moom bu demee bay def légét kooku julli na ba tas moom waaw ñun ñii kenn du ci génn légét ne lii jullee ma ko def te Cheikh Ibrahima loolu amoon na ko laataa moo ñëw ci kër sëñ Touba bi mu ñëwee ci kër sëriñ bi it li mu fa wane rek mooy li ko boromam sant ndax Cheikh Moussa Ka Cheikh Ibrahima Fall moo ko nett li mu jébbaloo moo wax ne mës na xibaar ak jébbaloo bay wax ne yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom raasi ko jox ko say pexe kooku kon wariwutoon rapport digganteem ak yàlla ndax yàlla moo ko tekkal Serigne Touba kon kooku leneen lay wari waaye du rapport du relation bu ratax digganteem ak yàlla ku dem bay wax ak yàlla mu lay tegtal fa ngay jébbalu ji kooku waroo woon rapport bu dox sa diggante sa borom kooku àggoon na waaye dafa dellu siwaat nag ngir am weneen yoon wax ne dañ ko caa waroon a jaarale muy ànd ak sëñ Touba ànd ak sëñ Touba gi it wane yoon la woon waaye moom mi ñu yebal ne ko demal wane yoon demal jaar ci yoon ngir wane yoon a tax muy jaar ci yoon waaye du jaar ci yoon ngir jëmi boppam mas nañ xibaar ak jébbaloom bay wax ne yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom raasi ko jox ko say pexe tegtal ko yoon wa am murit di aw baraw pexem marit ba am ngërëm bari murit te dootu ree di tex-texe kon yàlla suñu borom moo tegtal Cheikh Ibrahima Fall yoon wa ngir Cheikh Ibrahima Fall ñëw daal di jaar ca yoon wa nag ñu nit ñu mën a jaar ci yoon wa xam nga sëñ Xalil Mbàkkeem sëñ Moussa sa yàlla na ko fi suñu borom gën a yàggal dafa am xasida gu doy waar gu ma def ci Serigne Touba di ci leeral magi sëñ Touba yi sëñ Touba particularité bi mu am ak magam yi ku ci nekk ni mu amee jagleel gu mu la jagleel daal di wax ne fa makaarimul axlaaqi xad wazaataha fi saxbika al abraari wal ulamaai ma in nuridu namuzajan fi xaslatin illa wa nuriha ladal abaai fanzur ilal mibraari sëñ daam abdakum fi naflihi bi kitaabi rabbi samay wanzur ila nadbil jawaadi masamba fi nafaqaatihi tatra ala alfuqaraai daal di ñëw ba ci Cheikh Fall daal di ne hal min mudaanin ibra fall fi himmatin ulya wa sidqi iradatin wa zakaay sëñ daaru njaay asna alayhi cheikh fi iqdaamihi lillahi kulla fanaay noonu la ko topp ba bari ci mag ñi waaye comme Cheikh Ibrahima Fall la ñuy waxtaanee rek ñu yem foofu dafa xam ne hal min mudaanin ibra fall fi himmatin ndax Cheikh Ibrahima Fall am na kenn ku ngeen mës a dégg ci góor yàlla yi ba jamono soso ba tey ku ne yitteem màgg na ba toll na yittee Cheikh Ibrahima Fall xam nga yittey sëñ Touba kenn dabu ko waaye Cheikh Bachir moo nett li ci Minanul Baaqil Xadim nee na Cheikh Ibrahima Fall moo ko nett li jébbalu ga dana ko inna awwala ma aqadtu alayhi cheikh min al ahdi wal bayati qultu lahu inni lam yuxrijni min bayti illa talabu cheikhin muwassilin ajri min xaalihi nuura xaqin tandafiu amaamahu zulumatul xaqi wa tanjali bihi ayatul xaqi lii la Cheikh Ibrahima Fall wax sëñ Touba ci jébbalu ga dana sëñ Touba man de ba may génn sama kër lenn moo ma génnee sama kër mooy damaa génnoon sama kër ngir wër borom leer goo xam ne lu lëndëm këris bu leeram gi ne tey lëndëm googu kenn du xam ne fii lëndëm mas na fi am koo xam ne ku xool jëmmam kéemtaani yàlla suñu borom ngay gis ci jëmmi sëñ Touba ji xam nga kon Cheikh Ibrahima Fall bu demee sëñ Touba rek daj na daan ne ko kooku laa doon wër sëñ Touba xamal ko ne ko Cheikh Ibrahima Fall daan ne sëñ Touba man day ki may wër nii wala war inni law lam ajid min asari min asarihi illa qabruhu la balagani sidqu niyati fihi amali ki may wër nii bu ma ñëwoon ci àdduna fekkuma fi dara luñ naan ma lii moo la koy tegtal lu dul ñu ne ma fii lañ ko denc
danaa toog fa xabroom ba di ko tarbiyaw ba am ci moom la nga xam ne bu fekkoon ne day dund li may du ëpp loola. nee na sëñ Tuubaa ne ko sa yitte ak sama yitte xaw naa neexoo ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi may liggéeyal ma nit mu dëj ma fi yow nee nga boo ma fi fekkutoon sama xabru boo ko fi fekkee da nga am li nga bëgg man nag bu ma ñëwee jarut sax ma fi fekk xabroom naa ñëw illa man zara hazihi nujum nañ ma biddiw yi ngay gis daana ko gis suuf si ngay dox daana ci dox yi lii ngay xéewloo daana ko xéewloo ne loolu képp doy na ma teewlu tarbiyawu ci moom ba am maqaama mi ma bëgg am ci moom. bi Cheikh dafa ñëwee ci sëñ Touba daal di jébbale joxe boppam ni ko sëñ Moussa ko waxee ma wax la bis ba ndax mu wóor ñaar fukki fan ci weeru koor bisub dibéer la mbir ma wóor faal njage yaari yi pexe bisub ñaar fukki fan koor googu ñu gisante ñoom ñaar waxante kàddu ya nga xam ne waxante nañ ko wax ko tegtal ya fa moom sëriñ ba wax ko la fa moom mu xam ne gis na ka ko moom mu daal di fab mbiram joxe kon gannaaw ab waxante ci la ñu xam ñoom ñaar ndeketi kii mooy ki ma doon wër waaye kii mooy ki ma doon wër ci taalibe kii laa doon wër ci sëriñ sëñ Moussa am sëñ Saliou dafa wax ne wa jaa rajulu min aqsal madinati boo ko bëggee tekki bu gaaw neel mooy Cheikh Ibrahima Fall nee na Seydina Moussa dafa woote ñu bëgg koo rey nee na am koo xam ne dafa ñëw ci assemblée bi fekk fi ñuy wotee ngir bëgg a rey Moussa mu daal ne leen yéen kii ngeen bëgg a rey boroomam da ko yebal jox ko mission ne ko waxal mu wax léegi li muy wax bu fekkee ne njëriñal boppam nekku ci topp leen ko bu fekkee ne njëriñ la da ngeen ca jëriñu bu fekkee lor lay wax dëgg yàlla du leen lor ndax li mu leen di woo dara lu ci lor am ci sëñ Tuubaa sëñ Moussa sëñ Sall daan ne loolu mooy Cheikh Ibrahima Fall ndax daa ñëw fekk mu am fu mu mel am nu mu mel am fu mu toll te mënta wax boppam mënta wane boppam Cheikh Ibrahima Fall ñëw daal di taxaw daal ne kii lu waaye liggéey da ko war a jox kii warta toog fi kaw kenn toogandoog moom fi kaw kii kenn warta bokk ak moom ab bool di lekk kii kenn warta def ak moom nangam kenn warta def ak moom nangam te li Cheikh Ibrahima Fall indi Cheikh Abdou Bachir alxuraan dafa jàngale ne amuk taalibe te taalibe mooy li gën a jàngaru ci li Cheikh Ibrahima Fall indi amuk taalibe dana tax a texe ñàkkuk taalibe dana tax a torox yaa ayyuha allazina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabii wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun yàlla dane yéen ñii di wax ak yenent yi di saxaaba yi bu ngeen di wax ak yenent bi seen kàddu di ko gën a kawe moytu leen ko ndax loolu mën naa tax ngeen jëfoon seen jëf ba mu toll ne jabal Uhud yàlla jël bulldozer mabbu ko jëf yow daal di raaf yàlla waxut lenn ci alxuraan loo xam ne mooy tax nga jëf ba jëf da ñu jël ko mabbu ko lu dul ñàkkuk taalibe mooy di wax ak yenent bi di yëkkati sa kàddu ca kaw te loolu li Cheikh Ibrahima Fall njëkk a jàng bi ko sëñ Tuubaa di woo di ko jox ndigalal ndogo yi dana sëñ Yaaram Mbay jëlal bindukaay bu ñu demee nga bind sama sang ba sëñ Bamba buy wax ak man day mel nag dënnu ci man du ma dégg li muy wax yàlla mooy karim tañu tabi jinaani ñun yaa ñu xamal doomi jaara Poroxaan Seex Ibra Faal yow ku la gemul ba faat yamal xiyaam du tabi aljannatulaay sant la war na abada ta sant Seex Bamba ak Muhammada yàlla dala gërëm ba jox la sañ-sañ yaa ngay fal di folli waaju la nekk jar na kañ yaa gis la bur laq ca law fil maxuus ak law xil makk noon yow taloo noos yow mi fanaane mun ki bati maalakoon fajal ñu sunu aajo yaay boroomi boot yaa ñag bi Seexu Bamba ñag murid yi waaju la jegi yàq yaa moom ruuga yaa man di jaalu laay ay fanaane ca pey yàlla yi dus baani yow la sëriñ bi tànn def la ngay jawrit àddina ak alaaxira yow ku lay bañ ñun yow lañ jébbal suñu mbir su bis ba faral nu suñu bakkaar te wan ñu Bamba am yàlla moo gën am leneen lu dul moom moo tax am yàlla indil ñu ay koom am nga gërëma yàlla ak yoneen ya ak saaba ya ak ña xaal lu yor mbir ya am nga maqaama yaay borom teraanga kenn waru laa bañ yow amoo yaraanga am nga yàlla ak yeneen bi ak sëriñ bi am gaa yu baax yi door a ñëw ci dunya àjjana yàggam dina la yàgg sa waa kër yamal xiyaam sëriñ bi yaay mbër amoo morom waaj la weddi al ko
yomal xiyaam dal nga tuubi ko xettali nga mbooleem kuy julit Seex Ibra Faal moo tax nga ñëw jamono yamook dara xal nga yoonu leer ba diine am ndam ku tala julleek wér di war nga la gëm xemmem laa tax ñu doon sa baay faal faaw ci baati lamp yaa ni suturaal waa Cheikh Moustapha ali am na solo Cheikh Ibra Fall pas-pas ci Serigne Touba ak gëm Serigne Touba àggoon na ci bu Serigne bi wax ak moom ci mujjug dundam dug Serigne bi nga xam ne day ànd ak sëñ yaaram ne ko wutal bindukaay bu ñu demee nga bind li muy wax nii Baye Abdou Niang moo ko nettali te Baye Abdou Niang dund na ak Cheikh Ibrahima Fall ci kàddoom moo ko nettali ne sëñ Touba bi ko Cheikh Ibrahima Fall bi ko sëñ Touba di jox ndigal ndox yi sax dafa ànd ak sëñ yaaram ne ko jëlal bindukaay bi Serigne Bamba bi Serigne Touba waxee dañu dellu si bi mu laajee sëñ yaaram ne ko ndax bind nga dana ko bind ma mu ne ko kon de xëtt nga ndigal yaaram ne na la ndigal dégg jafe xam nga ñun dañuy tëb benn ataab dañ naan ndigal jafe Cheikh Ibra Fall waxut la Cheikh Ibra Fall dana ndigal dégg jafe ñun dañuy tëb benn ataab ndigal dégg jafe daan na ko ana lu tax bindoo mu ne ko wax jakat daa gàtt ma jàpp ne jër bi ma takk ko ñëw mu ne ko waxi sëñ Bàmba du gàtt tuubal loolu mu tuub ko mu ne ko ana lu mu wax mu ne ko dane gan da koo tàggu ne moo ngi ñëw nee na nga teeru gan nga te teral ko mu ne ko gan la wax mu ne ko xawma ko mu ne ko kon wax ji gàttut ndax wax ju gàtt des na ko xam yow nee nga daa gàtt te xamoo li muy wax ngir junj rek ne Cheikh Ibrahima Fall dafa am tolluwaay bu mu nekkoon moo tax ñu mën cee jariñu te tolluwaay boobu di tolluwaay bu terre à terre moo tax bis mu nekk dama wax ne yeesaa yi nga gis sama saar gi bëgg a layal mbirum Cheikh Ibrahima Fall sax di ko teg ci xam-xam te fekk fa Cheikh Ibrahima Fall nekk dafa dépassé niveau bu ñu koy layalee ndax loolu maa tey yàlla moom jaam dafa àggut ba koy layal Cheikh Ibrahima ñëw kër sëñ Touba bàyyi léppam bàyyi askan wa mu bokkoon te askan wa mu bokkoon la joor a njëkk sant Jóob waaye Fall lañ daan sant mu bàyyi loolu yëpp ñëw jox boppam sëñ Touba jëlee naa ci bàyyi Njega Jóob mu ne yàlla na ko yàlla yërëm bi nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall nekkoon na ci askan woowu chef de canton yi dañu daan ñëw di am lu ñu daan laaj si muy galag bi nee na bu ñu ko laaj si waan bu ñu ñëwee ci Cheikh Ibrahima Fall ne ko ñoom ñëw nañ danaan Cheikh Ibrahima Fall danaan leen nee leen duñu joxe dara ñu ñaan duñ joxe dara bu ñu demee ñu ne ñoo ngi dellu siwaat ak doole bu ñu demee duñ dellu siwaat nee na bi Cheikh Ibrahima Fall jébbulu see chef de canton yooyu ñëwaat fa di laaj si loolu ñu ñëw ñu ne leen du ñu joxe dara daal di ñëw ci Cheikh Ibrahima Fall ne ko chef de canton yi da ñëwoon nañ di ko jël si Cheikh bi dañ leen ngeen tontu leen lan ñu ne ko dañ ne leen day du ñu joxe dara ñu ne leen ñoo ngi dellu siwaat Cheikh Ibrahima Fall ne leen warul leen wax danañ dellu siwaat te di ngeen ko joxe de ñu ne ko Fall ñu ne daawuñ ko joxe te boobu yaa nga fa mu ne leen booba man lañ leen doon ragalee baatin ba ñu ma doon ragalee nag damaa jébbalu sëñ Tuubaa jébbalaale ko te yorutoo leen baatin ba maa ko yoroon kon na ngeen joxe li ngeen daan joxe wala ngeen ñëw jébbalu rek ndax baatin booba maa ko yoroon man te man dama bi ma jébbaloo ci sëñ Tuubaa dama ko jébbalaale baatin ba sëñ Alhaaji Mbàkke nettali na ci téere muy def ci waxtaani borom Tuubaa yi di ci dajale xisa yi yàlla na ko suñu borom bàyyi mu ngi def liggéey bu am solo mi sëñ Alhaaji Mbàkke sëñ saaf sa nee na Cheikh Ibra bi muy doog a jébbalu ci kër sëriñ bi daa def bu guddi jotee day rot ndaa yi nga xam ne moo nekk kër sëñ Tuubaa ba mu fees képp ku sant Mbàkke di mbokkum sëñ Tuubaa rot ndaa nee na bi ko sëñ Tuubaa yégee da ko woolu ba mu ñëw ne ko Ibra Fall mu ne ko Mbàkke mu ne ko yàlla suñu borom day jënn jëmm boo koy liggéeyal da nga koy wut fi benn barab boo ko fa amee foo demati am ko fa
illallah Seex Faal yaa nu ginde illallah la ilaha ya rabbi la ilaha illallah la ilaha illallah ci tënk rek daa mel nañ xaw a xaabaabal ci laaj bi waaye ci tënk rek Cheikh Ibrahima Fall li mu nu defal maanaam mu ni boo koy liggéeyal yàlla day jénn jëmm boo koy liggéeyal waaw foofu nga toll woon gars yi ndeysaan sëñ Tuubaa dane ko waaw maanaam ndaay yi muy rootal mbokki sëñ Tuubaa yi nga xam ne bu ñëwee day root ndaay yi ci kër sëñ Tuubaa ba noppi ndaay yëpp mu root ko sëñ Tuubaa dane ko yàlla da di jënn jëmm boo koy wut ko fi benn barab boo ko fa amee foo demate am ko fa boo ko fa amee foo demate am ko fa xam nga bi mu ko amee ci kër sëñ Tuubaa fi ne si fépp la am yàlla moom waaw sëñ Tuubaa mës na ko bis sax ne ko damaa bëgg tey li tax ma woolu la yàlla sa borom mi la sàkk laa la bëgg a faseel yéen ñaar ngeen doon kenn loolu sëñ Tuubaa mës na ko wax bis te boo demee ci waxtaani borom Tuubaa yi sëriñ Alhaaji Mbàkke bind ci làkk wolof di nga ko ca fekk li gën a màgg ci li ñu Cheikh Ibrahima Fall defal ñun murid yi te murid yëpp la ko defal mooy li sëñ Tuubaa defal Imam Malik ak Shafii ak ñoom ñooñu damay wax ne gis nga Imam Malik ak Shafii ak Abu Hanifa ñooñu bu ñu dellu siwaatoon jamono ñu war a delloo njukkal sëñ Tuubaa lañu xam nga ñu li ñu xamoon ci ñoom mooy soxla masalam fiq dem laaj ko Malik lu ci Malik wax lu ci Abu Hanifa te wax lu ci Shafii wax ñun mësuñu leen a jàppee ay góor yàlla yoo xam ne dañuy ñaan yàlla ci seen barke sëñ Tuubaa ñu xamal ne ndekete ñii duñu ay borom yu xam-xam képp dañoo am barke boo xam ne boo ñaanee yàlla ci seen tur dana nangu bi Malikin wa Shafii wa Abi Hanifatin wa Ahmadin listajibi yow yàlla may ma ci barke baay googu ñu jàng nax wa xam nañ ne mënta sallut ci Maliki nga directement faw bi jaahi wala bi xaq bi darajati mën nga ko faa taqdir kon yow yàlla ci barke Malik ak Shafii Abu Hanifa mayal nangul sama ñaan sëñ Tuubaa dafa wax Cheikh Abdou Bachir mu bind ko ci Minanul Baaxil Xadim mu ne sëñ Tuubaa moo ko nettali ne ko mosuma junj benn murit ne la del barkeelu ci sama jëmm walakin baharahum nuru taxaqihi bil xaqaiqil qudusiyati fa haamu bihi nee na dañoo dem ba xam ne sëñ Tuubaa mii léppam yàlla lu bawoo ci moom mat naa barkeeloo ñu di barkeeloo ci moom waaye nag dafa wax inna awwala man qaama bihi ak Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima Fall la njëkk a barkeelu ci sëñ Tuubaa nee na sëñ Tuubaa ko nettali Cheikh Bachir ne ko damaa mës a ànd ak moom fi baax de arbaati Mbàkke Kajoor maanaam ci lenn ci banlieue yëpp Mbàkke Kajoor nee na ñuy dem ba waxtu julli jot Cheikh Ibrahima Fall di defal sëñ Tuubaa muy jàpp nee na waaye bi sëñ Tuubaa di jàpp bàq bii rot fi suuf Cheikh Ibrahima Fall da koy fat di ci këpp gémmiñam di ko naan nee na sëñ Tuubaa nee na ma yéemu li ma yéem mooy man jàng naa ko ci téere yi waaye mosumaa gis ku nuy defal lii nee na Cheikh Ibrahima Fall moom far jàngut sax téere yoo koy wax te moom mu ko defoon fan la xamee lii ba di ko def ñun sëñ Cheikh Ibrahima Fall moo nu xamal ne ndekete njàppitam sëñ bi dañ koy naan ndekete sëñ bi moom ci boppam sax daana naanum njàppitam sëñ Asan Salaam menn sëñ Saliou Salaam doomu sëñ Asan Salaam la di borom xam-xam bu mag damaa dégg ci wenn waxtaanam mu ne sëñ Modou Lim Dagana foog naa jàngal na ko moo ko nettali ne ko mës naa bett Sëriñ Touba dafa bokkoon ci ñi sëñ Touba mayoon ndax sëñ Touba kenn daawu ko ñaaj waaye am na ñu mu mayoon nag ñu sañ koo ñaaj sëñ Modou Lim Dagana ca la bokkoon ndax Aminu Suluhi la ko tuddee woon sax mooy ki nga xam ne moo doonoon secrétaire ub sëñ Touba ndem dagan na sax ñu ne secrétaire ub sëñ Touba nee na sëñ Modou Lim Dagana moom daa bett sëriñ bi bis sëriñ bi di jàpp tiimale njàpp mi ci bagaan bi mu noppee ci njàpp mi daa sëñ Modou Lim Dagana nee na ma koy xool sëriñ bi jël njàppit mi daal di yëngal ba mu kii daal di ne secc naan ko nee na loolu nag diis na ci moom lool bi mu agsee ba toog sëriñ bi ne ko Mouhamadou dafa mel ne li nga gis de xaw na laa jaaxal mu ne ko Mbàkke kay boo mu ci dimbaloon ma jël mu ne ko Mouhamadou de damaa bëgg ngeen xam ne jëmm ji lu ngeen ci xam ci sopp ak fonk ak magal noonu laa ko ci xamee man ci sama jëmmi bopp yelloonte woon jëmm ji doon ñaar ba kenn ki topp morom ji di ko liggéey bu fekkee Cheikh Ibrahima Fall moo ñu dimbale nun ba noo xam ne ndekete jëmmi sëñ Tuubaa ji des ci barkeelu loolu dañ ko war a santaate Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima topp sëñ Tuubaa toppin goo xam ne mën nañoo wax ne gis nga korite gi njëkk a tabaski gi njëkk a fekk Cheikh Ibrahima Fall ci kër sëñ Tuubaa te loolu sama waajur laa ko jële mu jële ko sëñ Saliou Niang te sëñ Cheikh Ibrahima Fall la ko yar waaw nee na sëñ Saliou Niang bi ñu nekkee ci daara ji nee na leen Cheikh Ibrahima Fall moo ne leen tabaski gi ko njëkk a fekk kër sëñ Tuubaa daa xëy ndax ba mu jébbaloo moom xamatut luy tabaski ak luy korite ak dara moom yoonam newutu ci moom sëñ Tuubaa xëy liggéeyal sëñ Tuubaa xam yoonam newut ci yooyu nee na mu xëy gis nit ñi jàpp seeni xar di rey mu laaj wax day ñu ne ko tabaski la mu daal di dugg daal di lijjanti bu moom takk ci baat ñëw nuyu sëñ Tuubaa bàyyi catu buum bi ci loxo bi sëñ Tuubaa laaj ko lii lu mu
mu ne ko Mbàkke damaa laajte ñu ne ma tey la tabaski ku nekk jiitalum xaram ma xalaat xar yooyee xalaatuma ci lu dul sama jëmm ji noonee ñu leen seen xar yi lewee ba ñu leen di rey damaa bëgg nga xam ne noonu laa lewee bu la neexee rey ma tey xam nga Ismaayila keroog moom joxewutoon boppam de Ismaayil baayam moo xëy na ko inni ara fil manami anni asbahuka fanzur maza tara moom dañ ko bàyyil choix moom Cheikh Ibra Fall Sëñ Tuubaa géntul di ko rey moom moo ñëw takk gu ñëw ne Sëñ Tuubaa bismillaahi bu la neexoon rendi ma te bu ko reyoon amul choix ma tëjee fenn Cheikh Ibra Bachir gis nga Cheikh Ibrahima Fall li dafa am bis mu yeble ci Sëñ Tuubaa di ko laaj ndax Sëñ Tuubaa daf maa faye lam ma waroon a faye yowmal xiyaam ndax xéewal yi daa bari Sëñ Tuubaa daal ne bu ngeen demee ngeen ko sukk gëmu sukkoon di jébbalu suuf sa taxoon ca wóomam ya képp laa moo nekk noonu muy gis waaye xalaatuma koo fay fii waaw xalaatuma koo fay fii nii nag mooy Café Touba International di ànd ak ñun nag bàyyeekoo ci waa central équipement maanaam ñuy def saa yu ñuy waxtaanee Cheikh la ci talaatay Cheikh Ibra yi maanaam yàlla dogal ñu ñuy indil café gi ñu di ko barkeloo ñu bëgg Sénégal yëpp nag di ko wut ndax tamit am na ci boo xam ne mooy sachet bu mag bee maanaam ngir kër yi maanaam moo ko tax a jóg waaye am na bu yam bi waaye am na boo xam ne nag moom mooy Nespresso bi nga xam ne gars yi nga xam ne dañuy nekk ci bureau yi ànd naa ak ay appareil ak ay yëpp xam naa central équipement ku fa dem rek dina jàppandi incha allah sëñ Moustapha yow moom xam naa ne sa wajuru góor tey bu dellu siwaatoon jamono yàlla na ko suñu borom doole yërëm moom yaakaar naa doo defaraat sa toggin Baye Jamil dégg nga Cheikh Moustapha maanaam li mu indi ci la ak i tamit tey waa këram yi mu fi bàyyi nga xam ne tey bis bi ñu toll day symbole maanaam di 1er mai ci sëñ Cheikh Khadim Fall loolu yow ana looñ ci indil Baye Jamil maa ngi sant bu baax di indi sëñ Moustapha di ko ñaan bu baax yàlla dafa soo fan yàlla na gudd yàlla na ànd ak wér xam naa sa waajur jàmbaar la waaye yaa ngi ca tànk ya mu doon sama xarit